Irmão, por nós não acredito que não. Irmão, nem para o meu sobrinho. Antes ou não vindo? Não, mulher. O ano é aí. Vá. Vá, Zimbo. Ñu ndé jang ak dina yowat bi no yow ci dara man ñu ma la ñek ci ko fu dama da jang di wor té mo sa heure yi la wacc di ñu ko wacc ñu ndé yeen ci ñu ko bo mo dama la xey gom ani bu lo sa suñu école dama xaw sol té bu waru mëna wor na papé ki ñu tapal na rek na ndo pass ngay pass ci dugg sarali do dox man né fas na yéné wor wër ko ra yew ha ko lu ba man ci fas na yéné wor inshallah ya ñu mo ñu ak deux heures bo Aku mau walbur nas kamdar, na top. Kan bangat. Na de, na wal. Kan bangat. Aje bangat, jualan de. Mulli mom lu mo donati mo dekk keur gi dal heure bo ñewé mom fekk changement mo bi changement lu mo do xolal rek yeur bi ma so so ko ñu lu ni seen ko keur gi xolal li rek
daw la ñew fi gëna ci leen nga nar ma dam man tay bala ciam mom bala ngeen ma dam ma ci mom ma delu dëkk ba ren mom dëkk ba mom jam ren mo fa nek lu mom kenn du la wax da nak man ma ngi ren mom dama lay mané xam nga mané mané xam mom mo sey di la loolu bu baabi yepp xam mané xam la lay jëgë rek xam nga jàngal bu baabi ñu jàngal mo fi mom kay jàngum nasaraani hmm bax na da